Habibullahi Mbàkke Tuuba bi mind fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun salaamun aleykum nu yoo doora ibbiku ñëwaat bind ak di way fexeel kon ba jàpp ko ne tey jii dama ñëw ngir di soññee ci mbir mu rëy ne mbir mi di xam-xam yow fexeel jéema sàkku ko na ngay sàkku xam-xam gaaw ci sang ndaw te farlu ca ne xam-xam de rekk ay tax ñu xëy naw la fonk ko ne xam-xam de képp ay tax nga xëy raw fi ñi di maas gi bul sànk sang ndaw nag ci neen mukk moytu ko ne xam-xam de mooy jël nit defar ay jikkoom ba dootu yàqoote xam-xam li ko xam kon na sàkku ko na ngay farlu booleeg jam li lee tax nga xëy ko am na ngay sonn xam-xam sonn fi tax ñu jox la ko andax waa ji dib aalim akub jaahil daañu yem away neema déedéet lii ku xammee de dàqu ko xamal yow ci duniyaa bi ku lay xeeb ci mépp mbir na ngay def ba jiitu mooy nga jàngi ba ràññiku gisoon naa fi ab jaahil ku réeroon ku ñépp xeeb te xam-xam de moo tax tey ñu koy yem te bëgg ko gisoon naa fi ab jaahil ku réeroon ku ñépp xeeb te xam-xam de moo tax tey ñu koy yem te bëgg ko ne xam-xam de mooy ak leer jëlal niitu kon te dem ne leera nga moo fesal ngeneel ñépp bëgg ko ne xam-xam de mooy ak leer jëlal niitu yow te dem te leeram nga moo fesal ngeneel ñépp bëgg ko ayow mi di sàkkoo xam dangay bàyyi faw mooy ndaxam boo saxee ci mooy du yow yaay ki làq ko nekkoon maa ngi tàggooti beneen yoon ma del siwaat message bi de la bëggoon ne tey ji ma lancé ko di julli ci Mustafa wa alin wa sahbihi tofal ca ab qaadiman ki dëggoon ko topp ko di julli ci Mustafa wa alin wa sahbihi tofal ca ab qaadiman ki bëggoon ko topp ko